asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di ziare bu baax. tey nag ñu dikkal leen ci tabia bi ñuy wax ndox mi maa iyu te ñi ko amee mu toppee leen ci ñetti burju yi muy xóot, xaqarab ak chartaan. faransa di ko wax cancer, scorpion ak poisson. balaa loolu nag képp koo xam ne dañoo soxla dañuy woo ci 78 528 28 02. tabien bii ñuy wax ndox nag ñi ko amee foo leen fekk ay nit yu am bayre lañu doon, ndax ndox dafa am bayre loolu ñëpp koy faral di tegu. foo ko fekk it boroom day gaawloo ci siiw, maanaam moom bépp mbir mu nekk rek mën naa gaaw a siiw. loolu seeni mbir day gaaw a siiw. te melaw yi ñuy melaw muy melaw ndox mi day sax ci ñoom, te it day gaaw ci wëlbatiku ci mbir. moom bu nekkoon ci mbir arrangé wu rek mën na cee gaaw a wëlbatiku lool. te it ku bëgg ñi ci ëpp maanaam ñu bëgg ay caaxaan lañu doon, am fox da leen di yomb lool. naka noonu itam ku man mbir lay doon, lu mel ni daxawa ak politique. maanaam dañ koy man dañ lépp loo xam ne maanaam dañ koy bëgg a jox nit ñi mu dugg ci seen bopp rek ñoom dañ koy man, seen mbir la. ñu mën a organiser lañ itam. organisation moom seen mbir la. lépp loo xam ne nekk nañ ci dañ koy bëgg a organiser ba mu jaar yoon. waaw ñu mën a lijjanti ak a làqar ñi lañu doon itam, ndax ñoom seen tabixa moom dañu mën a tàbbi fu baree bari comme ni ñëpp di soxlaa ndox rek ci fépp. te it mbiram day digg doomu, maanaam du ëppal du yeesal. nit koo xam ne day digg doomu daal, maanaam du ëppal du yeesal, day teey maanaam ci gàttal. mbiram moom foo ko fekk rek du ëpp du yees, day équilibre. te it ku yeewu lay doon itam, maanaam ku mën a saytu lu muy def pour nga nax ko du yomb. moom lépp lu ñuy dugg dañ koy mën a xoolaat ko. waaw ñoom nag seeni problème mooy seeni yaram dafay faral di liis, seeni fitit ku toog day tëf-tëfi du leen fekk. waaw ñu bëgg daraja itam lañu doon, waaye ñi ci ëpp duñ wér, du leen yomb wér. loolu it ni feebar ak jug rek moom pour ñu wér loolu day xaw a jafe. même buñ nekkee ci mbooloo ba yàgg fa, maanaam buñ ñibbee mën na leen a def yaram wu diis ak yooyu noonu du leen di sonal. ñoom seeni mbir nag li ci gën mooy ñu di ko nëbb. waaw ñu di ko nëbb moo ci gën, ndax ñoom ñaari seen mbir moom dafay gaaw a siiw loolu, waaye li ci ëpp day yàqu. siiwee rek day yàqu. waaw ñoom fu leen fekk yi duñ mën a walanteeru ci dara. déedéet ñëw rek nga ne ko acca rek mu ne waaw. déedéet loolu moom du seen mbir. waaw ñu bëgg lu yomb itam lañu doon. buñ sañoon fuñ toog lañu toog rek li leen dikkal. ñoom nag seeni sarax li ci gën bokk na ca ceeb. seen sarax la ak ndox ak soow. yooyu moom moo gën ci seeni sarax. suñ ko def yàlla mën na leen a dimbali lool. kon xam naa foofu la ñu yamale vidéo bi rek ba yeneen vidéo insha allah. di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.